أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu baax leen siyaar di leen fàttali rek ne noo ngi woon ak yéen ci nafile koor gi di nafile yu nuy woowee nafile yi Sëriñ Suhaybu nu tolloo nag ci guddik fukkeel gi ak ñaar guddik fukkeel gi ak ñaar nag di guddi goo xam ne naafile gi ñu ko jagleel naafile gu bari njariñ la ndax Sëriñ Suhaybu mi ngi wax ci téeréem ba ne des na ko wutal ci aljana juróom-ñetti junni soxna ci xawraayndi juróom-ñetti junni moom mi julli googu ci guddik fukkeel gi ak ñaar te des na ko boole ca dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mel na ne ku jàng tawreet ak injil ak sabuur ak alquran te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari ak doonte dafa toll ne sax duusi géej gi teewul des na ko jéggal mboolem bàkkaar yooyu te des na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at des na ko bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at ku ko sax di jaamu yàlla tuyaaba ju tol noonu des na ko bindal moom mi julli googu te mel na ni ku goreel junni jaam te bisu penc des na ko ràmmuloo lu ko soob rek ci ñi naroona dem sawara mboolem ñi nga xam ne dañoo naroon dem sawara des na ko ràmbuloo lu ko ci soob rek lu ko ci neex mu ràmb ko mu wëlbati leen yóbbu leen aljana te dana tàbbi àjjana moom faw dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab kon nafile gu am njariñ la léegi nafile gi nu muy demee moom fukkeelu guddi gi ak ñaar nafile gi nu muy demee mu ne fukki rakkan lay doon rakkan bu ci ne boo jàngee Faatiha nga teg ca qul huwallahu ahad juróom benn yoon fukki rakkan lay doon rakkan bu ne boo jàngee Faatiha da nga cee teg qul huwallahu ahad juróom benn yoon kon julli gaa ngoogu di julli gu am solo di leen wax rek ngeen di ko bàyyee xel mboolem julli yi ñëw yëpp insha allahu rabbi jërë ngeen jëf ba julli ëllëg bi insha allahu rabbi